ah kii mi ngi ciy jaar benn par benn te kii xamuma ko barki Serigne Touba duma nit yàlla na ma yàlla lafal cat li tax Papa naa di ma saaga di ma attaqué xam na moo nekk ci lobby bi moo nekk ci ginnaaw mooy góor jigéen bu mag bi bàyyi leen di ko seetaan di ko may doole yaa xayti sénégalais yi bàyyi leen di ko may doole moom mooy financé Papa naa caleçon mooy financé Papa naa bongo te moo financé ñii nga xam mooy gis nga Papa naa kab bu weex te mu def interview bi te instant bi police jàpp ko faru Papa naa bi nekk Amérique bi leen di financé la yàgg na koo tëddee du ma nit dama maîtriser li may wax dee leen may topp gis nga dañ ma bëgg jaxaseeg sénégalais yi moo tax ñu naan damay fen pour yéen pour sénégalais yi duñ ma déglu pour sénégalais yi duñ ma gëm dañoo bëgg jaxase xelu sénégalais yi moo tax ñuy njëkkante naan damay fenuma de barki Seydina Mouhamed fenuma dee leen may topp lu leer naññ laa leen di jox déglu leen mooy manipuler keneen di leen manipuler parce que dégg naa ci ko xam ne ma nga extérieur xoolal boobu ba léegi bu ma ko déggee muy wax damay reetaan rek xam ne moom mooy manipuler gang bi parce que xam nga lu tax xoolal moo ci ëpp lu muy wax d'accord xoolal yéen a ngi dégg lu mu wax non barki Seydina Mouhamed man duma nit man chaque jour yàlla daf may fay gis nga ba kaa bi amee kooku nekk ci ginnaaw moo njëkk a taal live di duul di fen rek di reetaan loo nit ñi 5000 personnes ñoo nekkoon ci live bi di ko setaan te moom moo nekk ci ginnaaw xam na lépp lu mu demee. d'accord ba pare xam nga ñun bu ñu bëggee régler suñu njaboot xam nga kan moo ñu koy teye régler ay influenceurs yu nekk ba Europe démb musuma ànd ak Californie mais démb dama ànd ak Californie. Californie sànq si image ñoom ñëpp xoola leneen la leneen n'est-ce pas borom kab bi moo taxawoon ci biti moo doon xoolal gaay yéen a ngi dégg borom kab bu weex bi moo doon xoolal Papa naa kab bu weex moo doon xoolal gaay yi ndax am na ñu nekk ci ginnaaw wala amuñu ku nekk ci ginnaaw ku leen di topp Papa naa USA Papa naa Amérique moo doon def live bi démba di jéem a brouiller sénégalais yi te xam na li xew lépp muy góor jigéen bu mag bi. doon wax defaral waaw naan defaral moom influenceurs yi li ñuy mën a pen yëpp foofu réussir nañ dëgg la parce que façon de mais yeneen yi ci def ay alliance Modou Lo yooyu yëpp rey ñu dara ba pare ñaar ñi ma dégg nii jigéen lañ ma gis ñu bokk ci man xanaa sama yaram sax dafa xaw a seet man foogu ma ni woon ni ñooñu Bamba jigéen ñooñu ma dégg seen tur ak jigéen ñi ma gis nii yaakaaru ma ni woon ñooñu dinañ bokk ci lii alors en attendant lépp di doomu billaay wallaay parce que keroog am na ku ci doon tooñ benn mbër naan am na mbër mu fay mu ci bokk xam nga da doon tatone rek ndekete du mbër mu fay ay artiste su feccikat yu fay yu ci bokk soxor rek moo ci am ay feccikat yu fay yoo xam ne dañ ni bëri am dara prib dip ñu jeexal jour ba leen déggee jour boobu lañ leen fay 50 ans gis nga benn jigéen bi jàpp nañ ko mais beneen jigéen bi bu ñu leen waxee kan la déggoo ma ne leen yuuxu dina jib loxo dina dem gémmiñ ñëppay taf seen gémmiñ bu ñu waxee beneen xale bu jigéen bi kan la beneen xale bu jigéen bi nekk ci lobby bi bu ñu ko waxee baax na rek. voilà gis nga buy dem xale bi taxawoon ñu ray ko ñoo bokk benn côté gis nañ Aziz di fecc clip yi di dem ñoom ñu départ dematuñu mais man xam nga lan moo ma jaaxal lu tax jigéen ñi bokk ci gang bi d'accord jigéen xam nga dégg yow Jimbori yow am na jigéen ñu ci mën a bokk mais jigéen yi ma gis ñu bokk ci nii ba pare ñoom sax ñoo raylu waali jigéen ñooñu moom mën nañ jàpp ñoo raylu parce que segam dem nañ ba yegg daa di ñoom ñoo xelal góor ñi ne leen am na lu doon yëngu ci néeg parce que lu daanu jigéen dégg naa ñu delluwaat ubbi pour ray waali waaw jigéen ñooñu ñoo raylu waali en fait waaw donc jigéen ñooñu waali bu amoon fi tuuti rek kon dana doon mucc quoi ba pare peut-être bu dee dañ koo tëj sax bu dee dañ koo tëj ci néeg boo génn ba pare gis nga ñi ngeen di dégg Sénégal ñu rëy làmmiñ yépp mel ne ay kenkayeri tas seen sëy ñii amuñu jëkkër ñii mënuñoo am jëkkër màgget nañ
tapote leen gars yi tapote leen ñii màgget nañ ñii dem nañ ba am 45 ans mënatuñoo am jëkkër benn góor buggu leen te moonte dañoo rafet am taar te mënuñoo am jëkkër ñoom ñëpp ay giwin lañ lii lobby giwin la ak lobby lesbienne li ma leen wax man duma nit billaahi beneen bu mu gis bu fekkee dafa teg bët loolu tamit dafa ragal rek gis nga loolu ba pare man lu ma ci jaaxal gars yi information yu njëkk a joxe Bamba dañuy wax naan dafa mel ne Aziz kii Wally moo njëkk a dee parce que Wally moo gënoon a yàq maanaam loolu Wally bu ñemee woon dëgg sax bu dimbale woon Aziz si xeex bi tuuti rek gars yi daw ay heure rek lañu rawoon pourtant même jour la leen bi Aziz Dabala di xeex am na nu Wally doon yëngoo tuuti rek gars yi dañuy daw parce que Aziz moom xam naa ko booy ginnaaw raay la jàmbaar comprendre nga li mu la wax wallaahi waaw ragal bu jéggi raay waaye nag lépp ginnaaw raay la xew alors ba tey dañuy dellusiwaat un peu ci Ngoné le temps ñu ñëw si Amina encore pour wax toujours ci li nga xamante ne bii rek mooy mbir mi nga xamante ne bii moo xew dañ ciy gërëm waa Wave gërëm itam Sonatel ñi collaboré ak division des investigations criminelles ñëpp parce que lii Sénégal yëpp dañu yàkkamti woon lii ci kanam tuuti peut-être di ngeen xam lépp parce que ñun aussi dinañ am lu ñu leen ci jox même su fekkee du lépp dina am lu ñu leen ci jox ci ay détails meurtre bi déjà am na ci lu ñu commencé pourtant am na ay xale jigéen yoo xam ne dañ leen a tuumaaloon rek waaye ñooñu tam ba tey ñi ngi am leen tag yoon ba tey jii dañ leen a tuumaal am na ku nekkoon ci interview bi ci dëj bi moom nee na dañ koo tuumaaloon moom police ñu ngi koy déglu ba léegi génnagu ci de xam nga kenn ki rek lañ tee keneen ki mi ngi jëflanteeg police ba léegi mais ba tey ñu ngi am leen teg ay yoon donc mi ngi noonu pour te dire que yoon li naan fàtte fépp yoon lépp la bëgg a leeral benn yoon donc Ngoné pour wax rek ci mbir mi nga xamante ne bi démb en parallèle parents Wally yi démb dégg nañu ñoom aussi fi mu waxee donc mais toujours resté ci cadre Wally rek nga xamante ne bi moom aussi xale la boo xam ne moom la ñu mujjee rey et pourtant ñu ngi doon wax naan moo gën a yàqu parce que ci salle de bain bi la. ci salle de bain bi lañ ko fekkee waaw parce que d'après lu ñuy dégg. dañ doon dégg ne ñu ne Wally moom la ñu njëkk a dafa mel ne moom la ñu njëkk a rey. parce que moom moo gën a yàqu moom moo njëkk a yàqu ak yooyu. mais d'après si lu ñu expliqué ci information yi nga xam ne moom lañ jot parce que boo xoolee Wally en personne moom la ñu njëkk a rey parce que la moom la ñu mujjee rey du moins parce que ñëpp dañoo yaakaaroon ne moom la njëkk a rey mais moom la ñu mujjee rey ci d'après information yi nga xam ne moom la ñu jot ba pare ci rayin bi nga xam ne moom lañ ko rey moo nekk loo xam ne lu doy waar parce que dañ doon wax naan Aziz dañ ko rendi am na loo xam ne buñ la ko defee ba nëppal ko ba defar la ba teg la nga xam ne ñi ko rey nii dañoo ànd ak conscience tranquille parce que benn rey nañ ko te xam naa ne li ma wóor ba wóor ki rey Aziz Dabala du benn du ñaar du ñett parce que Aziz boo ko xoolee ci comportement da ngay xam ne du ragal mais nag comme xale bi xale la te tamit mi ngi woon ci beneen néeg bi bokk ji ñoom ñaar ci chambre bi nga xam ne moom lañ nekkoon tey boo gisee ay nit ñoo xam ne dañu sone ñëw toog nga dégg coow dégg bruit te bu dee mu Aziz dañu njëkk a rey doo ko ñëw ci xale bi man dama ne xale bi kon lan moo tax mënul woon jël téléphone am mu woote ba pare parce que ci benn kër imaginer fu crime nekk Bamba rayante am fa saagante am fa dem ba paaka am fa ci ñoo xam ne say xarit yoo xam ne peut-être bi ñuy ñëw yaa leen ubbi te boobu Aziz ci d'après li ñu wax nee nañu Aziz moom moo mujjee dee kon lan moo taxoon Aziz bi mu déggee coow loolu ci diggante benn appartement boo xam ne ñaari nit ñoo xam ne lu ñuy rey la te kenn ki rayaguñ ko rey nañ kii ba pare dem ñëwaat mu nekk ci ñaari yuuxu yi nga xam ne diggante 8h ak 16h yi nga xam ne ci loolu la diggante 8h ak 16h yi nga xam ne ci la ay dëkkandoom wax moom la ñu dégg benn ñetti woyaa yooyu bi ñu dégg ay 16h ak benn yuuxu bi nga xam ne bruit bi ñu njëkk a dégg ci 8h dama ragal ne comme ñoom xamoon nañ ne Aziz bi ngi fi te boobu amaguñu woon ci moom accès bay yóbbu téléphone yi est-ce que Aziz instant yooyu xale bi di moins mënul woon woote wala mu yëngatu def benn signe pour wane ne def nañ dara wala mu frappé buntu bi wala yeneen ak yeneen parce que affaire bi tamit yuuxu dina jëf fuñ ko foogeewul de Bamba li dina louche trop jëm na fa ba pare loolu louche na trop parce que di d'après si analyse bi ñu def man sama analyse laay def bu dee Aziz la ñu njëkk a rey ba dem ba pare xale ba mi ngi ci biir néeg ba boobu ak téléphone am ak yëpp ba gars yi ba jigéen yi ñuy wax ne ñoo signalé ne
gisaguñu booy bi kii booy bi nu mu tëdd waali kon waali lan moo taxoon mënuloon signaler ba pare xeex boobu ak bruit boobu ba ñu nekk ci biti di dégg wuy yaay yooyu kon Aziz bi nekkoon ci chambre bi nga xam ne ci d'après li ñu wax ne moom lañu mujjee rek kon la moo tere gis nga jigéen bi organiser lii lépp même jigéen bi moo doon teg pression dëkkandoo yi pour ñu dajji kër gi man nag tudduma turu kenn da ngeen may déglu bu baax dama ne jigéen bi organiser lii lépp ray bi ki ci àndoon kon bokk moo doon teg pression pour ñu dajji kër gi ba indi Papa Na Kurus magu Aziz Dabala pour ñu dajji kër gi moo insisté te ba ñu duggee ci biir kër gi moom moo ne Papa Na Kurus tijjil douche bi nga xool ba xam amul ku fa nekk ci la Papa Na Kurus tijji douche bi fekk fa ki nga xamante ne moo di nu mu tudd sax fekk fa ki nga xamante ne moo di Waali xale bi Waali bu réagir waaw mais Ngoné loolu mooy sama problème dëgg la mais dëkkandoo yi tamit parce que dëkkandoo yi li ñu joxe noonu information boobu ñu joxe effectivement parce que déggoo ñu ne bruit bi ci salle bi la ñooñu bi ñu ñëwee Aziz dafa génn néegam toog ak ñoom ci salle bi la xew yëpp ci salle ba la xewee bañ ko defee liñ koy def ba pare lañ ko dugalaat biir néegam muur ko dem seen yoon kon xam nañ fi dara bam di nekk xam nañ fi ay yéreem di nekk xam nañ fi xaalisam di nekk ba pare def seeni affaire jël seeni mbir bàyyi fa seen yooyu ñu fa bàyyi yëpp chambre indien yi ñuy wax ak yooyu yëpp ñoo ko fa bàyyi dem seen yoon pour mën a jaxase xelu sénégalais yi Aziz boo ko xoolee da ngay xam ne bokk na ci nit ñu yiw benn ci témoignage bi nga xam ne def nañ ko ci moom bokk na ci nit koo xam ne du faat li nga xam ne mooy wax du faat wax beneen ci waale beneen signe bi nga xam ne moom lañ wax ne yaakaar naa ne julli signe la boo xoolee xale bi nga xam ne nit ku yiw la xale bi dafa julli ba nga am li nga xam ne mooy ay pël lañ ay pëlu fi laa lañ ñooñu wax dëgg yàlla dafa am leneen loo xam ne wax ju ma naqari boo xam ne ma ko dégg kii nee na la deuxième fille ndax c'est dikkoon la deuxième fille moo gën a siiw dikkoon deuxième fille bi moo gën a siiw dikkoon deuxième fille bi amul jëkkër ñoom ñëpp yàgg nañ nekk ci appartement bi yéen a may dégg voilà. ay waajur xale bi ñu wax ko loolu rafetul nit bu demee ba génn àdduna xam nga tey ji boo yoree sa doom ba ci yenn âge yi nga dem ba nga xam ne yow gisatoo ko déggatoo ko nga xam ne ci ay loxo la nekk tey ji waa kër ñoom Aziz Dabala tey bu ñu jëloon kooru Aziz dem denc ko pare ba nga jël kooru Waali denc ko lan la ñuy wax mais dafa am ay paroles yoo xam ne dafa ñaaw xam nga nit bu demee ba dem rek da ngay rafetal mais bu ñu demee ba tàllal le micro surtout